la ñuy xaar ñoom ñoo xam fan la ñuy féete ginnaaw baat gis nañ daal ay capture yoo xam ne xaalis la yu ñu génne ni ay nit ñoo ko yónnee ca ña nga bokke ca APR. waaw xam nga Assane li mu wax noonu daal ne ki ñu tëj mënta wax waaye gaa yaa ngi génn di ko waxal déggoo li ñuy xëy di wax. ak avocat yi. ñaata mbir nga dégg ñu ne la nee na lii nee na laa nee na lële léegi moom rek la ñuy bàyyi mu nekk ci penc mi ñu naan ko nee na lii nee na laa nee na lële. dëggal na boppam. enquêteurs yi tamit du ñu génne li nga xamante ne bi moom lañ jot a enquête ci mbedd mi nit ñi xam yëf yi dëgg-dëgg nu mu demee. mbir yi kay Assane bul xoolee benn bët. bàyyil bët yëpp di xool rek. nga gis bu ko defee nit ñi analyser yëf yi lan la du dëgg. bon boo xoolee nag da ngay gis soit cuune gu rëy moo ci am ci ñi nga xam ne ñoo doon envoyé xaalis wala soit ñu naagu woon jàpp ni ala kulli alin nguur gi dafay des. nguur gi daf fiy des. parce que am na nguur yoo xamante ni bii tey bu fekkente ni bii ñi ngi def loo nit ay sale boulot xaalis du am traçabilité maanaam doo ko mën a tracer. par espèce lañ la koy jox. ok te buñ la koy jox waaja sax du nekk moom mooy kii mais day jaar ci ay kii yoo xamante ni bii da ngay jékki-jékki jot ko ci njëkk. mais le fait que ñu mën ko tracer ci ay téléphone nii rek. loolu vraiment day wane ni. ci mu ne dëgg. mi ngi ci. est-ce que wane foogul woon dañ fi jóge. man ni damaa foog ni foogul woon dañ fi jóge parce que tey bi ñu jógee ci enquête yi ñu ne sa diw. parce que Assane nag attention am na loo xamante ne bii tey. buñ ca tuddee sa tur. ci benn waay boo xamante ni bii ñëpp gis nañ ñi nga xamante ni noonu la doon liggéeyee ci internet. ñu gis ni yaa ngi séq ak moom ay transaction di ko envoyé yenn somme yi. ba noppi ngay politicien gis muy dal ci beneen angle beneen camp. kon nit ñi lu ñu mën a jot mooy bu ñu déggee mbir mi rek dañ naan kon ndekete ñii ñoo ko doon jox pour muy wax. si loolu la nit ñi di wax. loolu nga xamante ni bii nag mooy yëf yi ñoom lu tax protéger wuñ quoi moo tax ma ne la ndax dañoo cuune. comprendre nga. si wa ila ñu nekkoon nit ñoo xamante ni bii wala ñu nekkoon nit ñoo xamante ni dañu yaakaar ni nguur gi du fi jóge. waaw ñaar yooyu rek. non ñoom fooguñu ko woon moom mooy li ne. fooguñu woon nguur gi day daal. waaw ñaar yooyu rek mooy li ne. parce que protéger wuñu. làqatuwuñu fenn. déedéet. le fait que làqatuwuñu. waaw lii moom du làqatu. làqati ko day yomb. comprendre nga donc même malgré que ni léegi buñ ñee la diw waxut. mais boo waxut léeg-léeg téléphone yi wax nañ. téléphone day wax waaw. parce que téléphone yooyu ñooñu indil xibaaru. ñi nga daan waxal. ak ñi nga nekkaloon. donc loolu day baax tamit bu baax ci li nga xamante ni bi mooy enquête bi. donc daal. parce que waa ji gis nañ durant ci régime bi mu commencé génn ci régime gars yi. xamuñu lu muy liggéey daal. lu xëy di saaga ay góor loolu la ñu gis muy def. waaw mu nekk loo xamante ni bii vraiment xam nga moom bu fekkonte ni day ñëw rek di joxe ay xalaatam ak idéem bon loolu amul problème. parce que bu boobaa tamit boo ko tëjee ci xalaatam nit ñi fii la ñuy taxaw ne la li nga def waroo ko def. parce que nit kii bu joxewul lu gis-gisam ak xalaatam mën na bañ a ànd ak yow te jàpp naa ni kenn du ko ci doon woo. ñàkk bokk ak président xalaat doxalin. nga àndoo ci. nga gis ni nii muy doxalee baaxut nga taxaw di ko wax loolu amul problème. te loolu mooy politique. ok politique soxla wut mooy lux mboot Assane. mooy kanak wala ma ne naa ko sosal naa ko waxal kii parce que dafa am loo xamante ni bii sooy bu boo koy def gis ni yow ki nga koy def yàqaloo ko dara. mais da ngaa war a muus sax. génn ci. Ousmane Sonko liñ ko fi tuumaal. waaw mu gën a rëy ci lépp mais biñ ko tuumaalee looloo yokk lépp. ba mu agsi pouvoir donc ñu war a xam affaire dañoo teel dañoo demut politique yi. defe nañ ni ñoom xañ Ousmane Sonko lañ jàng nu ñu koy defee waaye jànguñu nu ñu war a joraat téewee nguur gi. ok topp ci loolu ba xañ ko. wax nga dëgg de. ba tey Ousmane Sonko nekkut président. waaye ku mu bëgg nga doon président doon nga ko. si loolu nag moo nekk seen njuumte. parce que ñoom jàppoon nañ ni bu dul waa ji rek du doon keneen. dëgg la fekk na ñoom fa ñu nekk waa ji newu fa. bokkut ak ñoom gis-gis bokkut ak ñoom xalaat. bi muy dugg ci politique ñoom ni ñu jàppee yëf yi ak moom ni mu ko jàppee bokkut. dëgg la looloo tax li ñu tënkoon bañ demee ba gis ni kat bu ko amut ci loxo bi dina ko am ci loxo bi. moo tax it président Macky Sall moom teel a dëppaat. waaw génn ci géew bi pare ci.
daf mel ni kon moo leen sacrifié. def li mu war a def moom sauver boppam. léegi ñii nag di xuus ci ndox mii. bañ a génn géej gii. ci lab lañ jëm. ah bon ah waaw. nañ génn te xam ni ciy caaxaan rek lañ ne. d'accord jaajëf alaaji jërëjëf Baye Assane Mesere gërëm suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci kii bi Aziz Ndiaye mi ngi seetaan nee na saa mooy Sénégal away Samba ñun ñu ne fi nga naan saa mooy Sénégal am déet Assane. waaw ñun ñooy Sénégal kay. waaw bu ñu nee saa mooy Sénégal. yow Sénégal nga. ah mu ñoo gestu gis ko te gisuñu la. saa tey faral la de xam nga lu xew tey de am na lu xew tey de. waaw lu le mën na ko. Cheikh Thiané Fall jërëjëf maam Thierno Bey ak Yacine Cissé jërëjëf siyaar nañ leen bu baax a baax a boole koog di wax. moo tax bu la défendre rek xaaral leneen. ginnaaw loolu ak li nga xam ne moom la alaaji mujjee kon dafa mel ni sax feeñ ci yëf yi daal pour wane ni ki tax ngeen doon ŋaat yi daal. suñ sukkandikoo ci journal tey jii le Maroc ma mu dëkk ak France ma muy liggéey daal artu nañ ko Assane ngir mu génnee loxoom ci